naqaru xol aku tiis ak jaaxle gaar na ma tey ma xel mi di nos yeggee ko waa Sénégal suñ njiit yi yaafus la am koom-koom mi mooy li na sax dañoo tëlim lu nu dal lu tee nga dem Sénégal kenn nawatul politique kenn bëggatul politique ngir jëf yu salte te ñaaw lii war la xew Sénégal lu ñëw ñu coow ko mu dem saafara kenn du ko wut wax jaa ngi ëpp liggéey leen Sénégal ña doon amay gën a am ña ñàkk-ñàkk ba tey ma yuuxu wallu ne wooy kuy wallu waa Sénégal sàmmal sa kàddu état góorgóorlu def li la war yemale ñépp te def yurin wu sell légal xastante ñee di xuloo ñee dëkke wu ñaayib yoon jeng ñii di gëlëm lii moo ma yem Sénégal catastrophe yi ne xas rayante mel ni lu war coow fitna lépp ne xas wàññi dikul Sénégal naam yàlla moo di dogal teewut nga def li la war foo laal dafay metti ndax màggal la neexu la laal saytul bu baax li nga yor sàmm ko aar ko wagar fexel li ëpp di jag muy intérêt général lun weesu andi leneen fun tollu dëkke débat te kenn du wut solution gëmuñ bëggun Sénégal état na def li ko war askan wi xam li ko war coow lii du tax ba nu dem te yeewu leen Sénégal werante coowoo ak ay xëccoo taxul ba nu raw xastante saaga warul lii du jikkoy Sénégal guddab loxoy taxaraw ger fii la sampi renam ngor kersa jombunu tus ñoo yii si njiit Sénégal kàccee ki tappale fa taxul ba réew mi la naat Pastef liggéey te jubal lii rekk a jik Sénégal jàmbaar ya dem nanu tey ngor jeex na jom jeex na ngor amatul roy leen ko Seex Anta Jóob ki lay sagub Sénégal loo ñàkk yaa ko amul suuf saa ngi tàlli na yaa loo ñàkk yaa ko bëggul suuf saa ngi tàlli na yaa naataange yépp nga am lu tee nga naat Sénégal wàccal te daagu wëyal bootaay bi daa war a jeex fabal sa doole te wéy dem jot na waay Sénégal koo wóolu fal ko mu wor askan wi mel ni jirim sun njiit yu yeesi yaras ñoo sànk sun gilegaal faj maa ngi sooxe na tey kaaraange kenn nelawul gestul sa ndaw ñii gestul tafaale sa ndaw ñii jaaxle nañ Sénégal jot na nga xam fi nga jëm noteel gi daa war a jeex meññet mu riis mi nga am til fudul Sénégal fitnal sa doom yi di leen jaay doole lii rafetul càmm gi sàmm la war a sàmmal nu sun gilegaal fabal tefoon ko falal faaleel sa ndaw ñi nga am yiir leen ñu toog tekki ngir ñooy avenir Sénégal xeeb nga sa bopp te suufeel kàngam yu rëy yi nga am liggéey jubal pas-pas ak Pastef a jug Sénégal naaj waa ngi am nga jamaa meññet mi lépp ne xas am phosphate di seen pétrole lu des ci yow Sénégal te gestu kaw gi ci ndox may leen courant ak yoon ngir réew mi jëm ca kanam naataange sax Sénégal njàmbat li benn la tey réew mépp maase ci ndóol sun njiit yi dëddunu tey tànqam lu nan Sénégal bul def ku yaafus di sax ci toppe dem dafa jot jëfandikool xam-xam ak sa doole dem Sénégal ay tappalee la sonal liggéeya lay taxaraw ay wax du tax ba nga raw coow mën la joow sunu gaal ay tappalee la sonal liggéeya lay taxaraw ay wax du tax ba nga dem coow mën la joow sunu gaal